gars yi dal jàmm bëgg Cheikh ñëpp gars yi affaire yi ngi gën a endurer affaire yi ngi gën a jaxasoo entre président Ousmane Sonko ak ñi nga xamante ni mooy le pouvoir gis ngeen fan yii ñu génn procès bi dox diggante président Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni mooy Mame Mbaye gis ngeen la mu fa mu yóbbuwaat li nga xamante ni mooy réew mi après que ñu jóge fële ci nga xamante ni mooy Mbàkke ci meeting bi nga xamante ni moo fooroon am mu yóbbu réew mi wala boog mu yóbbu gox bii di Mbàkke ci ay jàppal baay maanaam ci ay sàndante xeer diggante askan wi ak ñi nga xamante ni benn pàcc ci askan wi ak ñi nga xamante ni ñooy takk der yi comme ni muy amee saa su ne rek interdiction de manifestation bu amee jógatuñ foofu ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy procès bi dox diggante président Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni mooy Mame Mbaye Niang bi Sonko jógee tribunal di dëpp dem këram. gis ngeen la mu jur ci ay yëngu-yëngu parce que dem nañu ba ca dëgg yoon ba ñu kale ñi nga xamante ni mooy convoi wu président Ousmane Sonko mu nekk loo xamante ne tey la majeure partie des Sénégalais rafetlu wuñ ko ndax dañoo jàpp ni Ousmane Sonko dafa nekk di dund benn injustice boo xamante ni le pouvoir mu ngi ko koy tekkuwaay boo gisee tout le temps Sonko buy génn ànd ak ñi nga xamante ni ñooy ses sympathisants ànd ak ñi nga xamante ni ñooy les partisans de Pastef ak ñenn ñi nga xamante ni sax amaana mënuñu la wax ñun lii moo tax ñu topp président Ousmane Sonko c'est parce que la majeure partie des Sénégalais dañoo jàpp ni que fi ñu bëgg a jaar ak Khalifa Sall jaar fa fi ñu jaare woon ak Khalifa Sall jaar fa ki nga xamante ni mooy Karim Wade dafa la ñu bëgg a jaar ak ki nga xamante ni mooy président Ousmane Sonko et du coup loolu bokk na ci li nga xamante ni mooy motiver gars yi à ce que à chaque fois président Ousmane Sonko buy génn moo xam day génn doxantu la sax gars yi te ñuy génn gàttandu ko te nag parfois damay wax li yàlla maye nañ ko nangu rek ndax loolu mooy di lu ñu noppal président Ousmane Sonko li mu am mbiru suñu borom la tey c'est le chef de l'opposition le chef incontournable de l'opposition tey mbiru Ousmane Sonko dafa dem ba jéggi Sénégal jéggi Afrique dem ba àdduna wërngal këpp tey amul ku dul wax ci ki nga xamante mooy président Ousmane Sonko kon du coup li ñuy wax mooy tiraillement bi am entre président Ousmane Sonko ak côté pouvoir nañ jël tiraillement boobu noonu ñu teg ko parfois dañuy jël mbirum politique ñu jël ko teg ko na la xool li nga xamante ni mooy jàmm réew mi ñu doxale ko quoi en tout cas il est en train de subir une injustice boo xamante ni tey Sénégalais yi kenn ñu si bëri ànd ñu ci parce que dañoo jàpp ni réewum démocratie nañu ne et dañoo jàpp ni injustice bi nga xamante ni jàpp nañ ñu ngi koy teg ci président Ousmane Sonko dafa war a dagg et du coup li ñuy naan rek ku àttuwul da nga artu te balaa ñuy artu ñu àtte je pense bien que loolu mooy di gën Sénégal.